sama xel teey na sama xel teey na xel mu teeyu personnel la nag ça n'a rien à voir ak yéen li ngeen di xelaat man la man Bara personnellement jubilé wu ma tamit dinaa leen wax lu tax sama xel teey dinaa leen wax lu tax jubilé wu ma man moom avant may jubilé ci victoire le lendemain de la demu Macky Sall ci kàttanu sunu borom ci lay doog a jubilé parce que kii ñu ko séqal il est capable de tout nag laa wax de tout te bakkanam la ci teg ay mag lañ ñoo xam ne nii maanaam benn tànk nga àllaaxira biye ngi àdduna mais ba léegi taxagul ñu bàyyi réew mi pareeguñu tey nag bu ñu xëyee victoire yi di toppante sama xel foog mu tey ma arrière ñu bañ a teel a jubilé maanaam ñu gën a concentré wu waxu mag nag laa leen wax parce que bu ñu jékkee-jékki ñu ne annulé nañ lële ñu jékkee-jékki waat ñu ne bàyyi nañ ñële lépp di jaar ci yoon Macky di ree te kenn mësta gis Macky mu ree